te mooy maam Limaamu Laay mi feeñ te woo ñépp feeñ na ba dem bàyyi loog baat bi fi gën di laa ilaaha illallahu Limaamu Rasuulu mi gën Isaaka wuutu dëggal ka toog fi ñeent fukki at ginnaawam ma joon wuutu ko toog fa kabun ci ay at ginnaawam Seydi Maam Alassane doon na yenam te doyloo rakam ja Baay Abdoulaye mi ñépp gërëm ñu ñaanal baay mu yàgg fi lool te am wér defal ko njabootam te aarle ko tool bi fépp leer samam waxoon na yaay jaraafam di koy bégal di siiwal wooteem bi ndax moom la Yàlla faral siiwal nga woote bi tey yaa fi doon xalifaam na ñépp jug ñaanal ko mu yàgg wéer bari ndam Baay Abdoulahi yaay cëru diine waaju la xam na ni baay yow tay woo di boole ñoñam baay dundaloo maam dundaloo loo dundin mu doon jëriñ sunu xol yaa ci fees yaa nu digal lu ñuy jëriñ subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin. La ilaha illallah la ilaha illallah la li war jàmm gëm moo wóor te doon di gërëm yóbbu wóor